ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Jazboul TV ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax di rafetlu ligne éditoriale bi nu muy doxee ci groupe bii di Jazboul TV ñuy nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi bàyyi xel groupe bii di Jazboul TV yëpp di nuyu techniciens yi di nuyu ñëpp rek ñoo xamante ne ñoo ngi ci groupe bii di Jazboul TV tey nag nekk suñu kàddu gu njëkk moo tax ñoo ngi ñaan yàlla bu nekk suñu kàddu gu mujj ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax di wax ci Jazboul ndaxte nag boo déggee moo bi nga xam ne moo bi baatin la te du hasard te lu nekkul hasard rek baatin la ala kuliyal kon nag ñun suñuy tàmbali toujours dañ naan dañuy tàmbali fi nga xamante ne fa lañ dëkk fuñ dëkk mooy Kaolack ñu gis dëkk yu bari fu mu toll nii ay nit ci boppam ñoo koy jéem a Jazboul ante Kaolack moom ku ko xalaata Jazboul rek da ngay sonal sa bopp ndaxte dëkk Cheikh Ibrahima Niass keneen mënu kaa Jazboul lu dul dëkk bi ci boppam moo lay Jazboul ala kuliyal kon nag li may wax nag ñu dégg yàlla amaana danañ ko xam wante ñu ko déggul tamit maa ngi ñaan yàlla ñu fexe kaa dégg ba xam ko loolu dafa am solo ñu jëm nag ci li nga xamante ni moom mooy wàllum élection municipale ñu ko xamul mooy élection mairie yu ñu jëm ci atum 2022 incha allah di ñaan yàlla mu may ñu fekkee ko te tal ko ñu gis ñu bari ñoo xamante ni xamuñu Kaolack lijjanti wuñ ko woon tey ñu bëgg a dem def li nga xamante ni moom mooy seen candidature di woo nit ñi pour ñu ñëw jàppale leen ci élection yi ñu jëm non Kaolack doxewul noonu fu mu toll nii jeunesse bu Kaolack yeewu nañ bu baax a baax a baax lu tax ma ne yeewu nañ xam nañ kan moo yor programme bu baax kan moo am capacité kan moo pare pour wàllu leen kan moo pare pour dimbale leen man ma defoon ci interview yu bari am ñu ma laaj ku ci nekk dama def ci benn analyse nga wax ma ne leen man de personnellement fu mu toll nii comme que nekkuma fa lu bari wante maa ngi suivre actualité bi nga xamante ni moo ngi am au niveau de Kaolack commune wala région de Kaolack yëpp sax laa mën a wax ku ci nekk bu waxee maa ngi lay déglu mais le meilleur programme bi ma gis ak CV bu gën a riche c'est Abdoulaye Khouma voilà pour bon nekkuma fii pour jéem a monopoliser parole bi wala pour jéem a def propagande wala pour jéem a wane fu ma far non du question far mais moom Jazboul Kaolack ko Jazboul voilà nañu waxante dëgg àla kuliyal moom Jazboul Kaolack wante Kaolack moo ko Jazboul lu tax ma ne Kaolack moo ko Jazboul mooy moom lépp loo xamante ni am na ko day yàqante pour dem sotti ko Kaolack te loolu gis nañ ko ci moom même bu dul musuma defal dara man xawma ko moom xamuma musuñoo toog buñ dajoon ci mbedd dañuy rombante voilà kon nag tey buñ demee tey ba gis li nga xamante ne nii moom moo di doomu Kaolack dëkk bi ñu naan Kaolack nangaan Jazboul ko indiwaat ko mu ñëw bay xëccoo mairie bi kon nag kooku war nañoo dunde yaakaar jàpp ne buñ ko joxee foofu noonu dina def li nga xamante ne ni moom mooy l'essentiel Kaolack a besoin de l'essentiel actuellement Kaolack a besoin de l'essentiel Kaolack a besoin de l'avancement moom il a créé des emplois sans mu xaar quoi que ce soit xaaru ci état defu ci dara ba mu dalee def ay mbirum social boobu ñu ñuy dégg état bi ñuy commencé di ko def boobu kenn déggu leen voilà je ne suis pas là pour citer des noms am na ñoo xamante ne nag am na ay compte rendu yu ñu war a jox woote naa ci seen télé pour demander cette compte rendu bi pour poser la question ñu coupé ma donc loolu ça me fait mal au fond du cœur parce que ñu ñëpp nous sommes des Sénégalais nous sommes des Kaolackois on est fiers d'être Kaolackois soxla nañu xam kan moo ñu war a jiite bëgg nañ ko xam kan moo ñu war a jiite meilleur programme kan moo pare pour def essentiel kan moo pare pour jàppale jeunesse bu Kaolack non loolu boo ko xamee tam bëgg nañu xam jëmm ji mooy kan nous en train ñoo ngi def li nga xamante ne moom mooy suñuy investigation lu jëm ci wàllum kii di Abdoulaye Khouma mais gisaguñu benn faay ci moom pour vous dire vrai pour l'instant gisaguñu benn tas ci yaramam déedéet Abdoulaye Khouma c'est quelqu'un koo xamante ni il est en train de jouer un rôle très important ci région bu Kaolack su ma ko waxee mooy moo ngi def wàllum social moo ngi wàllu nit ñi lépp loo xamante ne nii nag moo ngi ko war a def moo ngi koy def
buñ ko joxee mairie bi yenn infrastructure yi mënoo kaa def ci commune tant que joxuñ la municipalité bi buñ demee nag ba jox la municipalité bi boobaa bu la neexee nag nga am budget état budget municipalité kay nga taxaw foofu noonu mën a def yenn infrastructure yi tey jii nii mën na ko am na ko mais su ko defoon nan ngay dégg am na ñu nekk ci ginnaawam su ko defoon nan ngay dégg leneen ak leneen ak leneen xolam yaatu na mën na lu ko raw mais pour l'instant du ko def même bu doon man maa taxawee place am tamit du ma ko def nañ waxante dëgg na ko Kaolack yëpp jox confiance votel ko élire ko ci éli bu set wecc te lépp lu ñu mën pour campagnal ko ñun dinañ ko def lépp lu ñu mën pour campagnal ko dinañ ko def dinañ ko jàppale leeralal yoonam ba leeram yoon ba leeram bi nga xamante ba yoonam bi nga xamante ni moom la sumb mu leer nañ voilà on est prêt pour aller avec lui-même on est prêt pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Khouma donc Kaolack pour mu fàttali